méningite A dafay jàngoro ju bon gaaw ci wàlle lool tey rey ñaare fu mu jaar ba jàll dana fa bàyyi laago waaye nag mënees na cee mucc ci kaw ñu ñàkku Sénégal dafa fare ci béréb yi nga xam ne jàngoro méningite A daf leen yàpp looloo waraloon ci novembre 2012 réew mi dal di amal campagne bu yaatu jagleel ko diwaanu Diourbel Fatick Kaolack Kaffrine Tambacounda Kédougou Kolda ak Sédhiou ren ñu ne kon dañuy jublu diwaanu Matam fa la ñu fas yéene amale campagne bi benn fan jàpp juróom-ñaari fan ci weeru décembre 2014 mbooleem tuut tànk yi ak ndaw ñi tàmbalee ci benn at jàpp ñaar fukki at ak juróom-ñeent ndax ñoom la jàngoro ji gën a yàpp nañu dal di gaaw dem ci béréb yi nga xam ne fa la ñuy fajoo ak yeneeni béréb yoo xam ne taamu nañ ko di ko fa defee ca diwaanu Matam ni ki yeneen ñàkk yi nag ñàkk yi nga xam ne dafay fekk nit ñi ci méningite A wér na wóor na nañu taxaw jonn ngir ñàkk sunu tut tànk yi ak sunu ndaw ñi ñu am benn at jàpp ñaar fukki at ak juróom-ñeent benn fan lay tàmbali ba juróom-ñaari fan ci weeru décembre 2014 ci diwaanu Matam yépp ngir fekk leen aar leen ci méningite A